waxtaan wi nag ñi ngi ko bëgg a tënk ci mal maxsuud min xutbatul jumaa. xutbatul jumaa buñ ko waxee lan lañ ci jublu wala lan lañ ci namm, ndax dana dagan li ñuy tuddee xutbatul jumaa ñu traduire ko ci loxa boo xam ne du loxal arab, maanaam ilqaa ko ci langue lu du arab. ñaareel ba su fekkee li ñuy tuddee xutbatul juma dagan na wala jaadu na ñu tarjama ko yóbbu ko ci beneen langue bu dul arab, fa mata takkoon kañ lañ koy def? ndax laata ñuy julli lañ koy def wala gannaaw buñ jullee ba pare lañ koy def? ñetteelu tomb bi mooy li ñuy tuddee xutbatul juma ñu bëgg a xam atteem, moom waajib la wala sunna la wala farata la wala dafa bokk ci lay matale julli gi wala bokku ci julli gi. yi lañ bëgg a waxtaane lu ñu ci temps bi may. mais laata ñu sëw bu ci jotaay bi ñoo ngi yëkkati kàddu njaal ci groupe Excaf Télécom di ko jëmeele fële cee Yeeba Sébikotane suñu mbokk mu daal liggéey ak ñun fii ñu di ko tuddee Moussa Ciss. Moussa Ciss yàlla dogal na depuis benn base di dund, yal na yàlla yërëm leen ñoom ñaar ñëpp. li gën a not ci jàkka yi benn base tabax Moussa Ciss moo ko peinture. yàlla dogal mu génn àddina ni ki samedi ñu denc ko dimanche. kon ñoo ngi koy jaale ay bokkam di ko jaale it waa Excaf ndax am nañ ci cëram mbokk ñoom it di ñaan yàlla sa mbartal yéen maa dem ci kawam. tey Serigne Mansour. gannaaw buñ la nuyoo siyaare la balu la ak baal la ak boo nuyoo bokk yoo pare ñu jox la laaj bu njëkk bi nga leeralal ñu lan lañ jublu ci xutbatul jumaa, ndax dagan na nit ki jàng xutbatul jumaa ci beneen langue bu dul arab. bismillah. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain. amma baad ixwat al iman assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. a cheikh al mudir Cheikh Ahmed Tidiane bi tey ñoo ngi lay delloo nuyoo di jël suñuy nuyoo di ko teg sa loxo nga tegal ñu ko mbooleem lu Excaf lambo waaye dinaay baaxoo balay may yëkkati benn kàddu fii toujours di ñaanal sunu kilifa ga Cheikh Khalil Ibrahim Ben Bass Diagne bu lekkee alam na ko gërëmee cay ñoo ngi koy ñaanal duñu deñ di ko ñaanal ba bañ koy fekk yàlla nañ ko fekk ci àjjana. amiin yaa rabbi. di ñaanal kii mujjee dem ci kër gi di Cheikh Moussa Ciss ak mbooleem ñu nu bokkaloon nekk fii te ñu jiitunu wa inna bihim insha allahu la laaxiquun. di la jagleel ñaan yow mudir ndax depuis 99 nga ñu woowoon ni nañu ñëw jàpp ci liggéey bi booba léegi mbir mi taqaddum day gën di avancé. loolu tamit képp ku dégg sunu kàddu te am lum ci jariñoo kas néew bu santee sunu borom na ko gërëmee almudir ndax boobu ñun xamuñu woon benn base bi tey la ñu xam te ci seen la woon kon yàlla na yàlla fay lépp luñ fi jot a jariñu yàlla nañ bokk njariñ loolu ci tuyaaba ji waaye luñ fi juum yàlla na yem ci ñun te sunu borom jéggal nu ko. di nuyu suma mbokk suma xarit Ousmane Sylla kaw kaw a ngi koy wax ni ah kaw gi nag du yow rek yaa fa bëgg a nekk nan ñoo fekk si la ci kaw ñu bokk nekk ci kaw xawma lu tax waxul suuf suuf waaw Cheikh Ousmane ñoo ngi lay ziyaare xam naa moom ku baax la sant wi rek moo ko yàq mooy li mu sant Sylla. tayib mudir ma dem ci li ñu tax a ñëw muy mal maqsuudu bi xutbati al jumaa lan lañ jublu ci xutbatu jumaa dañuy njëkk a jéem a firi baatu xutba baat bi du wolof arab yu leer la min xaataba yu xaatibu xutbatan baat bi li muy tekki mooy wàqante na wax na wax nag la muy tekki mooy ka ngay waxal mi ngi dégg la ngay wax ak moom bu fekkente ne yaa ngi wax ci beneen langage bu bokkut ak ba muy wax kon su boobaa nekkatul muxaataba anta tuxaatibu nafsak baat bi kon toujours damay wax sunu jotaay bu mel nii macha allah ñëw na ñëwaat te man damay bëgg muy gën di ñëwaat ndax toujours dégg-dégg yi dafay gën di beesaat di ñëwaat kon li jàngkat yi di wax ni baamu daa bokk ci mën a jàngale ci pédagogique la bokk
baamtu kon émission bi damay saluer muy ñëw di ñëwaat parce que duñ ko mas a weesu nit ñaa ngi judd bees ndonga yaa ngi jàng jamono mi ngi wëy xutuba kon loolu lay tekki mooy da ngay wax am ñu lay dégg bu fekkee loolu lay tekki nag ñu idaafa ci jumaa am na xutubatul iid am na xutubatul xaaja am na xutbatu nikaax xutbatu kada wa kada hunaaka xutab kathira ki koy taxawee kooku la ñuy tudde alxatib léegi nag buñ ci idaafa jumaa ndax tey imam bu taxawee ci minbar bi àjjuma ji nu nekk mu daal di wax ak nit ñi ca làkk wu ñu déggul d'accord xutba na waaye ñim doon waxal amuñu xutba ca moom parce que làkk wam leen doon wax dégguñu ko beneen bi it yaa mudir message am jàllut gis nga mudir juma dafa am solo dafa rëy Abu Hurayra radiyallahu anhu mi ngi nettali ay xadis yu am solo yu takku it bokk na ca man lagaa yamal jumaati fala jumaata la képp ku mbóosóor waxtu wa ñuy xutuba amul julli juma te ñu bari nag bokk na ci la leen di yóbbe mbóosóor ya ñuy def wa man masal xasa fala jumaata la ak yu ne mel xadis bu gudd la lu leen koy yóbbe mooy xamuñu lu imam di wax ñoo ngay foo ci seeni sikkim léeg-léeg sax ñoo ngi manipuler seeni téléphone ñoo ngay gëmmentu sax ñoo ngay wóbbali ak yu ne mel dend naa ak benn mbokkam julit ci bisub juma imaam a ngi xutuba waa ji ni am kuy yalwaan yor legetam mu ni ko toogal bu imaam de xutba kenn du wax ma daa dar sama gémmiñ kon ñoom ñaar ñëpp seen juma yàqu na kii naan ngir yàlla e kenn kayit naan ko noppil kon moom it wax na lan moo leen yóbbee loolu mooy message bi imam di joxe déggunu langage ba muy waxee kon ci gàttal ngir may suma mbokk mi mu ñëw ñu mën a ñëwaat su ma bëggee yem ci laaj bi rek dama naan bu simple la bu yomba tontu la xutba mooy wax aku nit loolu mooy xutba julli xutba jumaa nag ndax dana wér ñu firi ko aha kay dana wér lan mooy xutbatul jumaa mooy ak waar la akuk fàttali kon bokkul ak ñaan ñaan moom da ngay yëkkati say loxo yàlla ngay waxal yàlla làkk woo ko wax dégg na ko ñun nag du làkk woo ñu wax dégg nañ ko man Serigne Mansour dama naan dégguma arab man ab ajam laa wolof laa dégg kon bu fekkente ni toog naa jóge naa sama kër ñëw toog ci jumaa ji di diglu xutuba imam di ma làkki arab léeg-léeg sax mu ni ba Firawna jaaree fee kay def na le mu ne ko nangam ma ni amin parce que da koo wax ci làkk woo xam ni xawma ko kon donc dinaa mën a nangu ni ki xutuba ci làkk woo xam ne arab la kese waxul ci làkk wa ñu dégg am na jumaa ja wér na waaye nag am na lu fa manqué la fa manqué mooy lan xamuñu li mu wax bul ma ni ñëwal jàng ko doog a ñëwaat donte danañ ci ñëw incha allah buñ ci egsee dinaa ci wax la ma ci war a wax kon daal mën na maa cëslaay réegum foofu ndax bëgg a yem ci laaj bi rek bañ ci ëppal jërëjëf imam Mansour Samb Mansour bu ma la déggee mooy mel na ni feeñal nga ne xutbatul juma xutba baatu xutba mooy kuy wax jàkkaarloog ña muy wax te nar ca la muy wax ña xam ko bu fekkee dégg naa la nga wax ne léeg-léeg lu ñuy tuddee laxwu danay am ci biir juma muy jëf-jëf joo xam ne parfois sax mën na yàq sa juma muy ci wax wala jóg def yoo wartoon a def rubama mi ngi dellu ci waa ji koy def xamut bi imam bi xutba li muy wax lan la nga ne kon li gënoon a jaadu mooy mu xam li imam bi wax su ko defee kon buy wax dana jàkkaarloog moom beneen bi mooy wane nga ne kon jaadu na dagan nañu wax ko ci beneen langue bu du arab ko ko wax ci arab it sa juma wér na mais suñ la déggee mel na ni kon defoo la gën wala boog defoo la nga xam ne moo ëpp njariñ ci ñi ngay jiite tey am na benn question bu ma bëggoon a def foofu mu takk mi la laaj bi dagan gi am na ndax dafa bokk ci charte ci xutba juma ki ngay jiite mu xam li nga wax
waaw jëmmi julli ga du ca charte ci mu xam la ngay wax parce que julli la yàlla la ñuy waxal waaye jëmu xutba bi nag bu ñu définiree baat bi rek man dama lay wax ni duma wax ni ab charte la ci foog nga comprendre la ngay wax waaye dañu naan comme sa message jàllut ndax su boobaa kon xutba bi nekkatul xutba complet yow sa bopp nga doon waxal maanaam la taxoon hadaf bi jubluwaay bi bit bi foofu moom defe naa ne maag Ousmane Sylla ak ñëpp ñooy d'accord ci ni hadaf bi moom message moom jàllut parce que ñi ngay waxal déggul jërëjëf Mansour kon mel na ni du ci sart mais bëgg message bi jàll daal mooy wax ko ci langue bi gën a not ñi xam ko tey Ousmane Sylla Ousmane bu ñu la nuyoo balu laaq baal laaq ñu jox la même question bi bëggoon nañ ku ñu leeralal lan lañ jublu ci xutbatul juma ndax dagan na ci imam bi jiite nit ñi bisub juma mu traduire xutba bi ci beneen langue bu du arab wala def ko ci beneen langue bu du arab bismillah أعوذ بالله من خوف الأنام ومن رضا عن النفس هم الرزق الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علينا مننه الوافرة عن أيماننا وعن شمائلنا وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة تحيات أهل الله من أخيكم في الله إلى عباد الله أحباب حبيب الله سيدي ومولاي محمد بن عبد الله أمين الله نور الله الهاشمي إمام البرايا جميل الثنايا عديم الخطايا ومعطي العطايا صلى الله عليه وسلم كلمات تحيات أزجيها إليكم مملوءة بالحب والاحترام بأنماها وأشرفها وأشرقها وأزكاها وأرجاها وأوفاها وأطيبها ممزوجة بالزعفران والمسك حتى طلعت ثمارها بأكمامها وتفتقت أزهارها بجمانها وتلألأت أنوارها بأشعتها سلامات وزيادات وكرامات تتجدد بالخدو وبالعشايا من نوايا قلبي بسجايا سروري طريفا وتليدا أمديا أبديا عليكم وعلى حضراتكم المعطرة النواهي بالعبير أما بعد mbokk yi ñi seetaan ci émission bi di ëttub l'islam ñi ànd ci ak Cheikh Ahmed Tidiane bi tey ayadahu llah wa nasara wa hafizahu llah wa atala allahu baqaa wa zaadahu llahu bastatan fil ilm wal jism ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci ay góor ak jigéen ñi topp émission bi di ko seetaan ak fu ñu mën di nekk ci àddina bi moo xam biir Sénégal la wala biti Sénégal waaye ci biir nuyoo boobu tamit ñu ngi ci jagleel seen kilifa diina yi dalee ko ci xalifa sénéro yi ak ñi leen topp ñoom ñëpp ak fu ñu mën di nekk rek di ñaan yàlla yokk seen fan yokk seen wér yàlla gën a dëgëral seen taxawaay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di nuyu sin mbokk sàmbeen bii ñu toog ak nga xam ne ni ndékki xam naa moo ko tardeel waaye ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax moom it di ko ndokkeel di ko wàccee waayam di ko wax marhaban wa ahlan wa sahlan bik di nuyu mboole mbokk yi ñu àndat yëpp ci jotaay bi ñu ngi ànd ak suñu mbokk Seydina Ousmane Dem ànd ak suñ mbokk Babacar Ba mu ànd ak mbokkam alhaaji Ba al Kabir waaye ànd ak suñ mbokk alhaaji Mouhamadul Amin Ngom di sët ci maam alhaaji Rawhan Ngom mi nga xamee ni kenn la woon ci alquran nga xam ne dundam yëpp daf koo jeexaloon ci alquran depuis 1910 ba tey jii rek bët bu set dëkkam ba muy paal danañ fa jàng kaamil boo xam ne ni mësta tardé sa guddi lay doon nag loolu moo ci gën a yéeme bala fajar rek kaamil boobu danañ ko wàcc te loolu 1910 ba tey jii nii la kon sëtam mu ngi nii toog ànd ak ñun ñu ngi koy dalal moom it di nuyu mbokk yi ànd ak imam Mansour Samb yëpp di wax ne Cheikh Ahmed Tidiane bi tey laaj yi nga xam ne ni moom nga jëmale ci ñun mu jëm ci wàllu xutba jumaa fa lillahi alhamdu xutba jumaa liñ ciy njëkk a tontu muy taarif bi nga xamee ni nii moom la ko imam Mansour Samb doon taarifal loolu mooy taariful xutba luxatan ci luxa ci langaas nii waaye nag buñ ca idaafa jumaa nag mu nekk mudaaf ak mudaaf ilayhi booba day am beneen taarif boo xam ne nit du ubbi dem xaamus rek ñëw taarif du wér dem ubbi lisaanul arab rek ñëw taarif du wér dem ut mun jiit ñëw taarif xutba du wér ndax dañ ca idaafa loo xamee ni ak jaamu yàlla muy xutbatul jumaati loola nag fañ koy jëlee taarif ba mooy ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam ridwanullahi alayhim boobaa taarif ba day wuuteeg nañ ko xamee woon luxatan
la ca njëkk mooy xutba jumaa dañ xam ne ak jaamu yàlla la jaamu yàlla nag du benn mbindeef wala benn doomu aadama moo koy xelaatal boppam ci xelam mu rafet wala ci xelam mu neex jaamu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ciy roy yonent bi moom la yàlla légalisé teg ko ci suñ kanam légalisation boo xam ne kenn mënu koo dindi ci benn jamono nag yonent boobu lañ ciy roy yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam dippi lu mu fi nekk muy ci Makka ak Madina yëpp mësta xutba ci lu dul arab bu fekkoon ne dafa yem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaana nit dana ko mën a layal ne loolu yonent bi digg bi mu nekkoon ñooñu ay arab kese la ñoon waaye li tax nit du mën a am lay ci loolu mooy saxaaba yi mu fi bàyyi woon dañoo tasaaroo woon ci mbooleem goxi àddina bi nekk fu nekk dem ba Siin dem ba Turki fu nekk ñi dem fa ci àddina bi ba ci gox yoo xam ne nii dégguñ ay arab waaye mbooleem saxaaba yooyu mosuñoo xutba ci lu dul arab la tax saxaaba yi doon ko moytu doon ko teet mooy ne du wéree ci lu dul arab saxaaba yooyu la yonent bi légalisé teg leen ci suñ kanam ñu war leen a roy ñoom saxaaba yooyu ridwaanu laal képp koo xamee ni nii nag yaa ngi def ak jaamu yàlla mënoo andi fenn foo ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo andi benn saxaaba yi boo ci roy kon boobaa loola ngay def ci sa xelaat mu rafet la sa xelu bopp te loolu feeñ na ci taarif bi nga xamee ne nii moom la imam Mansour Samb taarif xutbatul jumaat ci xel mu rafet ndaxte si biir wax na ne ñi nga xamee ne nii dañuy ñëw toog dégg imam di wax loo xam ne dafa jëm ci ay affaire yi firawna wala lu jëm ci affaire yi tëkku ñuy wax amin mu mel ni wax na wax yoo xam ne nii dafa am tanaqut muy contradiction ci biir waxam wax na ne ñooñu kon amuñ xutba te xutba si boppam bu amut si jumaa ji wérut waxaat na ne ñooñu seen jumaa wér na kon ñaari mënta nekk benn ñooñu dañu am xutba ndax seen jumaa mën a wér wala amuñ xutba seen jumaa wérut ndax jumaa pour mu wér ñeent yi faaw mu am ci faaw mu nekk imam boo xamee ne nii imam ba day sax te jullit lay doon te mu nekk foo xamee ne nii jumaa lay doon waaye tamit mbooloo ñoo koy taxawee waaye ñeenteel ba di xutba googu nag daf saa bokk xutba googu bu fekkee ne amu fa jumaa ji wérut kon xutba googu bu fekkee ne contradiction bi nga xam ne andi na ko ci biir waxam mooy ne kii déglu imam ba imam bi pare te xamul li muy wax amul xutba kon léegi kooku dañ naan amul jumaa su fekkee am na xutba rek am na jumaa léegi su fekkee ne xutba gi amu ko mooy ne amul jumaa léegi nag li ñuy wax ci loolu mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ yónni ci ñun moom la ñuy roy ak i sahabaam ridwaan laali dipp bi l'islam di l'islam ba léegi nii ba ci jamonoy taabiin yi koo man di jël nag ci borom ñeenti ngir yëpp kenn musu cee xutba ci lu dul arab muy sayduna imam malik ridwaan radiallahu anhu saydina imaamu shafii muy saydi muhammad ibnu idris ashafii radiallahu anhu saydina imam ahmad ibnu hanbal radiallahu anhu saydina imam abu hanifata radiallahu anhum ñoom ñëpp ak ñi àndoon ak ñoom bi l'islam di l'islam ba léegi ñoom ñëpp kenn musu cee xutba ci lu dul arab la tax ñi dëppoo ñoom ñëpp di moytu koo def ci lu dul arab nag te ñi nekkoon ci yeneen gox yoo xam ne ni ñooñu duñ ay arab mooy ne kon loolu du wéree ci lu dul xutba du wéree ci lu dul arab muy xutba googu kon ak jaamu yàlla la lay xamale ne ak jaamu yàlla la mooy juróom-ñetti sarta yi ca dajee ñu ne la xutba na làmboo ak bégle ak xuppe waaye xutba na nekk loo xam ne nii baat ya arab lay doon la tax ñi sartal ko ca nag mu nekk baati arab mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy roy loolu rek la mos di def ay sahabaam ridwanullahi alayhim loolu rek lañ mos di def beneen ba mooy na nekk luñ béral li leen xamal ne xutba jumaa du affaire xelaat ak affaire xel mu rafet bu fekkoon ne ci xel mu rafet la rek lañ koy tege mooy ña ngay xutbaal bu dee dañoo tax dégguñ boobaa xutba ga da nga naan naa ko yelu benn yoon rek parce que même su ma ko béralee duñ dégg waaye demeewul noonu moo tax même soo tiimoon benn jumaa di xutba ñëpp tëx xutba ga da nga koy béral parce que lan la ak jaamu yàlla la noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee ay sahabaam ridwaan laal noonu lañ doon ko defee moo tax kuy xutba da nga koy béral beneen bi tamit day nekk loo xam ne nii day am heure ñu utal ko heure ñu ne faaw jant bi jeng bala ñoo julli lay doon kon bu fekkoon ne benn message bu ñuy jàllale rek Ousmane maa ngi ñëw question boobu amal naa ko laaj man ci définition xutba rek laa nekkoon bàyyil ma ñëw parce que léegi mel na ni su ma la déggee heure am na laaj bu ñëw ci ban heure lañ koy def maa ngi ñëw foofu bon nañ am ci question bu njëkk bi mooy bu ma la déggee mooy feeñal nga ne xutbatul jumaa dafa dikk mudaaf ak mudaafu ilay bi mu dikk nga ne bi mu dikkee nekk mudaaf ak mudaafu ilay kon xelam doomu aadama du ci tabbi xalaatam du ci tabbi lu tax jaamu yàlla la jaamu yàlla nit amu ci xalaat dëgg la yàlla la ko recommandé yonent bi wax la nii lañ koy defee nam ko waxee nañ koy defee bu fekkee dégg naa la tey nga feeñal ne léegi xutbatul jumaa
kon arab rek la war a mën a doon bu ma la déggee kon mel na ni ku ko def lu mooy arab xutbaam baaxut xutba ga baaxut ah bon même si biir waxam wax na ne ki ñëw di yalwaan di wax ngir yàlla ak keneen ki naan ko imaam day xutba ñoom ñaar ñëpp amuñ julli waaye même imaam bi amul julli ndax imaam bi loolu muy def laxuw la bu ñëwee ba ci minbar bi dafa xutba ci leneen lu dul arab loolu muy def laxuw la moom si boppam ñooñu ñàkk julli imaam bi moo leen ñetteel Ousmane mel na ni buñ la déggee wax nga mbir nag parce que boo xoolee tey phénomène la phénomène boo xam ne tay ñu bëri dañuy toog ci bari na ñu koy def maa ngi ñëw ñu bëri dañuy toog ci minbaru jàkka buñ nuyoo ba pare ne mbokk yi suñ xutba tey ci nangam lañ koy waxtaanee ñi wax ko ci wolof ñi wax ko ci séeréer ñi ne ofagole séeréer nangam wax nangam ñi wax ko ci alpulaar ñi wax ko kenn ku nekk bon nga ne ñu toog di leen déglu amuñ amuñ julli imam bi ci boppam ci moom it amul julli mu mel ni kon jafe-jafe bu mag taxaw na bon amuñ julli googu rek ne foo ko teg da nga xalaat rek saa ni wala dafa am sart bu ko indi déedéet lu ko indi teguma ko ci xalaat